salaamaaleykum sama gars yi mbokk ñu leen nuyu di leen ñaan jàmm di ko sàkku si yéen amaan mbégte contentement bu baax di dogal ci Jolof TV nekkaat fii si Kër Massar di waxtaanee macha allah ba léegi sama peuple lay doon ba léegi ñu waat fii Kër Massar parce que waxtaan ak benn thème bu am solo muy li si mbaraan waaye tey thème bi daa mel ne dafa gën a am solo parce que bis bu nekk la fay xew taarka la ba tax ñu ngi waat ni Kër Massar ji nga gars yi yaa ngi sama jigéen ñi ñaaw di macha allah ak góor yàlla ñaaw li te fas yéene waxtaan nag thème bu am solo muy li si mbaraan parce que gis na ne jamono ji macha allah taarka la dëkk bi yëpp mbaraan la que ça soit góor mbala jigéen léegi loolu lay war a waxtaanee bëgg nag mu jax lool góor ñi jigéen ñi ba mënta ko ñu ko ci plateau ba mu neex avec discipline acca mu ngi noonu sans plus tarder damay bàyyi sama gars yi nuyoo présenté nga demande si thème bi acca ko fay waaw salaamaaleykum maa leen di nuyu Jolof TV Waye Meta la voilà Waye Meta la artiste rappeur membre du groupe de rap Tooxat Boys maa ngi rafetlu seen teewaay tey Kër Massar si suñu quartier Kawsara waaw di ànd ak yéen si émission li si mbaraan waaw di wax ni ñu ngi teewlu te tamit ñu ngi si biir ak yéen ba si kanam jaa ngeen jëf. jërëjëf acca jox ko sa zone baax na jànq li lan la nii. maa leen nuyu bu baax waa Jolof TV. waxal baax. maa ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di kontaan bu baax. si waa Jolof TV. waaw maa ngi kontaan daal di leen nuyu. beneen la jërëjëf sa zone baax na acca mu ngi noonu madame. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Jolof TV ñoo ngi ci émission bi suñu peuple sama peuple voilà ñoo ngi fii Kër Massar laa dëkk nag maa ngi tudd Émilie maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. waaw asalaamaaleykum téléspectateur Jolof TV maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp Lamine laa tudd nag Lamine Ndiaye dëkk fii quartier Kawsara wax di kontaan ci émission bi trop. incha allah joxal ko micro mu téye acca allez-y. waaw asalaamaaleykum téléspectateur Jolof TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ak jàmm yéen a ngi si biir émission sama peuple ñu fas yéene waxtaanee tey thème bu am solo mooy li ci mbaraan tur bi mu ngi nekk Souleymane Ba maa ngi dëkk Kër Massar nekk artiste rappeur du nom de JKM groupe de rap Tooxat Boys maa ngi leen di ziar. acca mu ngi noonu sans plus tarder dañ dem si daal si thème bi voilà balaa mu daal thème bi nag damay ñaan ñi nga xam ne si hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ba mën jël seen famille aji dem yàlla yërëm leen taxal ñu aji waaye tam ñi nga xam ne caabi moo leen féete ginnaaw yàlla génn leen ba mën jël seen famille si barke Seydina Mohamed noonu la demee seen peuple lay doon ngeen si ànd DJ Bass alliance des unis toujours de sa génération acca mu ngi noonu li si mbaraan na Fabien tey thème bi nekk lu am solo mbaraan bi bëri na si dëkk bi waaw da ngay gis jigéen ñi genre Sala Samb bi dañuy yor benn 3 téléphone 4 téléphone te téléphone bu nekk am na puce te puce bu nekk am na kooku moom est-ce que loolu jaadu na est-ce que loolu am lu nekk jàppee góor yàlla benn mouchoir boo si téye foofu mu def tànne est-ce que loolu c'est normal loolu na laa bëgg ñu waxtaanee te yéen góor yàlla yéen a mën a gàtt loolu ñu bommantak ba mu neex aji sama gars ñu dem waaw mbokk DG waaw wax nga lu am solo nag lal nga point bu sensible thème bu am importance sax parce que fu mu toll nii bëri na trop si réew mi sax mbaraan bi parce que maanaam jigéen ñi ñu si bëri du may ñëpp nag bara ñu may dugal koo fii nii parce que gis naa ni man damaa xaw a tuuti te ñu fi nekk ñoom ëpp daal jigéen ñi ñu si bëri ñoom dañuy jéem a def semblant xam nga ne dañuy dund mbëggeel ak seen partenaire maanaam seen copain wala seen far bopp alors que ñu si bëri du ñuy nekk ak góor bi uniquement intérêt kese bu ñuy tiré si moom loolu kese la ñuy xool mais leneen intéressé wu leen mais loolu noonu tamit dafa am leneen lu si xaw parce que di nga gis jigéen buy mbaraan ba pare góor yàlla di ko jàppale ngir muy mbaraan copain am loolu kaa la loolu tamit beneen kaa la loolu lépp la waaw dinañ si ñëwaat loolu dinañ si ñëwaat waaw te waaw fu mu toll nii moom damay bàyyi soxna yi wax ba si kanam xam nga parce que essai bi su ma joxee samay bal ñoom dañ may teel a jeeku waaye lu ma leen mën a waxal ci mbaraan ñëpp yaakaar naa ni fii ba suba moom non du yomb quoi bala bàyyi leen ñoom ñu laal ñu xool lan lañ siy wax ba si kanam joxal ma kii Ami Ndiaye waaw acca Ami waaw yow doo si loolu mbaraan bi mbaraan yéen a gëmatul dara rek bu leen gëmoon dara ñu yem si yéen rek le waaye tey ngeen dem fii suba kee ginnaaw suba kee moo tax duñ leen mës a topp xalaatuñ ko dañuy mbaraan ba mu neex. yaa wax loolu te dawoo Sall Nder acca mu ngi noonu jànq yow loo si loolu. en tout cas ñoo ngi wax ci thème mu mbaraan donc man mbaraan nu ma ko mënee considérer on est que voilà am safar fii jóge ci yemoo ci boobu demaat ci beneen en fait man damay naan ci mbaraan bi que ñoom ñoo tax ñuy mbaraan. ci naka. yow boo ñu ñëwee di bëgg mais bëgguñu te yàlla tax nga wax sa poche fu mu yem mais da ngay ñëw di mbaraan ak xaalis ñu jàppee ko noonu rek continuer ko ak yow rek bàyyi la ci biir. d'accord téye ma kii bëri la joxaat mu micro
nga ne day ñëw imposer la xaalis. yow tamit nga xool si xaalis boobu. waaw ba soo demee ba gisatoo xaalis boobu dama uti ko seen góor yàlla. waaw parce que moom intérêt la ma wutee. est-ce que góor yàlla ñoo doxaane noonu au fait. bëri na ci. waaw bëri na ci ñoo xam ne gëmuñu seen bopp. bu ñu gëmoon seen bopp ñaata góor ñoo fi ndax jigéen naan ko ci lii laa dëkk fekk ñu amuñu dara. waaw même su amul dara pourquoi pas yéen jigéen su nga dem ba découvrir na xam ne kii da lay fen c'est un menteur ngeen baam si kàddu gi. lu tax yow mënoo gëm si bopp parce que nit ku baax je pense que waruñu soppi jikkoom ni nga ko yeree ak ay qualité am. daa ko mën a changer. soo demee ba gis na benn DG gëmu boppam. benn menteur la. mais bu mu tee nga ut yeneen copain. gëmal sa bopp te xaar beneen parce que góor ñi yem ñu sommes pas tous pareils. est-ce que ñoom sax ñoom bëgg nañ loolu. pourquoi pas. ñoom dañ leen di naan am naa ku ma nekkal ñuy forcer ne la ñoom gëmuñu loolu ñoom seen bopp lañ xam. bëri na ci non bëri na ci am na ci ñoo xamante ni fii tey da ngay naan am naa ku ma nekkoon ñu ne ñoom faalewuñu ki nga nekkoon ñoom seen bopp lañ fi nekkal. waaw waaw du benn du ñaar. parce que yéen a gëmatul dara ñoom ñoo gëmatul dara moo tax bu ñu la nee daam ko ñu nekkal sax da ngay jàpp ni comme ni ñu nekk ak ñeneen la ñu nekkee kooku mais parce que ñoom loolu la ñuy dund instant yii da ngaa laalaakee de te xamoo ko xale yi jigéen ñi boo waxee mbaraan seen fit yi day dem parce que ñoom loolu la ñuy dund ñoom ñëpp loolu la ñuy dund. mais da ngay laaj du teg fa jeexal de premier prix la. naka la nekkee premier mais bien sûr parce que ñoom loolu la ñuy dund. ñoom loolu la ñuy dund yéen ñu mel rek yéen la. non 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 yéen moom wax dëgg fa yàlla leen yàlla bindee man damaa musul gis nit ku mel ni yéen. jigéen moom mais bi yemutul ci jigéen ñi yéen ñi sax da ngeen di mbaraat. non non kaay ñii de dañuy mbaraan ñoo dàq mbaraan fii ñii moo ñii de ñoo dàq mbaraan ni ma leen ko waxee woon rek comme keroog waaw ñëwal. Amatou maa ngi rafetlu thème émission bi. vraiment thème bu am solo la quoi. te pare man li may wax ci affaire de mbaraan. bon man su may wax damay généraliser quoi. damay wax góor ak jigéen. li am ci jikko yi am ci góor. mu ngi ci jigéen. jikko yi am ci jigéen mu ngi ci góor. li góor di def jigéen da koy def li jigéen di def góor da koy def man à chaque fois su may wax damay généraliser. ni jigéen di mbaraanee góor tam da koy def. góor da koy def. mais góor nu muy mbaraanee. góor nu muy mbaraanee. mbaraaneur la. lu mu wax dëgg pire la wax. dama gis ku koy dund moo tax. te dama si teg sama bët. dëgg la góor nu muy mbaraane dugal foofu. góor nu muy mbaraanee maanaam tey jii nii yow di nga am sa copine. mu leer na la tey yow yoruloo dara. xëy loo gontoo say nelaw doyul. yaa ngi dégg nga am tey jii nii benn copine yàlla suñu borom may la kenn koo xamante ne ku baax macha allah. di liggéey di xëy di gont. yaa ngi dégg léegi yow bu fekkee yow bëgg nga ko moom dina la pousser à ce que tey jii nii yow nga mën a am si loo jàpp nga mën a am si loo def. mais tey yow boo toogee rek ne comme man liggéeyu ma def ma dara moom mi ngi liggéey di dem di ñëw xam nga man naa toog quoi moom muy gérer ma affaire yoon na léegi man tey jii nii su ma gisee keneen mun naa ko bëgg si sans moom mu yëg ko quoi. comprendre nga léegi tey jii nii man su ma amee beneen copine fekk man maa ngi nekk ak ki ma nekkaloon moom mu ngi liggéey di ma jox xam nga tey jii nii ko dafay yaakaar ne moom mu ngi dund mbëggeel nga alors que loolu noonu amul. fekk kële moom dafa dugg uniquement pour intérêt si moom ku góor ki laay wax. dëgg la dëgg la. nice. non d'accord man damay nangu lu muy wax noonu dama ko xëy nangul benn côté parce que am na si ay góor yoo xamante ni ñoom dañ naan sax ñoom déjà ñoom duñ doxaan cas social. amul dara te loolu noonu merci jërëjëf te loolu noonu si ñàkk doxaan cas social yooyu noonu bu ñu doxaanee koo xamante ne sax yor na sax duñ ñam si moom duñu wut keneen koo xamante ni tamit encore yor na waaye tamit yow li nga wax léegi ni jigéen ki day am maanaam ku góor ki toog ne non man du ma liggéey damay bàyyi moom ba defaral ma isa xam nit am na si jigéen yoo xamante ni yor nañu ay option yu bëri placer seeni copain ubbil leen bunt pour ñu dem joobi mais duñ ko def xam nga lu tax jigéen moo bëgg di la defal di wax naa la xam benn affaire de jigéen lu mu la defal après dina ko wax waaw lu leer laa la wax balaa ngaa xam nekkal ak sa copine mu lay defal loolu ah yéen ñaar ngeen am cool bu tuuti nga xool da ngay jékki-jékki rek di gis ay écho parce que dina ko wax benn copine am boo xamante ni moom mooy senn affaire yi day kalaate
gis nga fii nii Fall secret entre jigéen ak jigéen amul ñun góor yi ñun ñoo mën a garder yenn détails lu leer laa la wax merci jërëjëf. jàpp na tamit waaw secret bi ci ñëpp la que ça soit góor wala jigéen parce que lu ñuy wax secret africain waaw tey déjà day wóolu benn Mohamed waaw Mohamed wóolu Ousmane Ousmane wóolu Abdou léegi su ma wax sama seeg Mohamed waaw Mohamed am na ko wóolu wax ko ko gën a ko loolu moo koy loolu tamit secret africain fii lañ ko fekk waaw loolu yàqoon na ak fii lañ ko fekk waaw fii lañ koy bàyyi tey jii képp koo gis nit koo gis muy dem am na doomu ndey am na doomu baay am na koo xamante ne jege na ko quoi léegi yow kooku noonu tamit kooku noonu jege la am na keneen ku ko jege parce que doo gis ñaari nit ñuy ànd toute la vie yow même boo ànd ak nit ki soit benn temps bi ngeen def mu bàyyi la fa dem ànd ak keneen bu la fa bàyyee bu demee ànd ak keneen li ngeen doon dund yéen ñaar mun na ko seeni fële na de imagine tey jii ni ñaan ma ko yàlla yow nga nekkoon koo xamante ne yow moom ki mu doon àndal kooku noonu sa ennemi la ki mu doon àndal nekk si ennemi tey jii nii moom lu mu xam si moom lu mu xamoon si yow yëpp bu demee feneen da ngay wax comprendre nga mais yooyu noonu tey jii moom mooy poussé à ce que doomu aadama di def yenn gestes yi ay gestes soxor ay mbaraan yi affaire noonu loolu yëpp geste soxor la parce que tey jii nii yow di nga nekk si relation bi neexul la sax comprendre nga mais am na loolu la fa bàyyi maanaam intérêt bi mooy lan soit bu fekkee si ku góor gi la bu fekkee mbaraan la bu fekkee si ku jigéen gi la bu dee moom dafa am si lu mu gis loo xamante ne intéressé na ko foofu noonu ba tax mu toog fa mais lan lañ koy woowee loolu ba tey mbaraan. d'accord léegi dama bëgg ñu laal exactement lan moo indi mbaraan bi. ñoom ñoo gëmatul dara moo tax bu ñu la nee daam ko ñu nekk sax da ngay jàpp ni comme ni ñu nekkee ak ñeneen la ñu nekkee kooku mais parce que ñoom loolu la ñuy dund instant da ngaa laalaakee de te xamoo ko xale yi jigéen ñi boo waxee mbaraan seen fit yi day dem parce que ñoom loolu la ñuy dund ñoom ñëpp loolu la ñuy dund waaw na bañ a am première prix la. mais da ngay laaj du teg fa jeexal de premier prix la naka la nekkee premier mais bien sûr parce que ñoom loolu la ñuy dund ñoom loolu la ñuy dund ñu mel rek yéen la non non ñu mel rek yéen non yéen moom wax dëgg fa leen yàlla bindee man damaa musul gis nit ku mel ni yéen mais jigéen mbaraan bi yemutul ci jigéen ñi yéen ñi sax da ngeen di mbaraan non non kaay ñii de dañuy mbaraan ñoo dàq mbaraan fii ñii moo ñii de ñoo dàq mbaraan ni ma leen ko waxee woon rek comme keroog waaw ñëwal avant tout maa ngi rafetlu demu émission bi vraiment thème bu am solo la quoi te pare man li may wax ci affaire de mbaraan bon man su may wax damay généraliser quoi damay wax góor ak jigéen li am ci jikko yi am ci góor mu ngi ci jigéen jikko yi am ci jigéen mu ngi ci góor li góor di def jigéen da koy def li jigéen di def góor da koy def man à chaque fois su may wax damay généraliser ni jigéen di mbaraanee góor tam da koy def góor est-ce que jigéen góor da koy def mais góor nu muy mbaraanee mbaraaneur la lu mu wax dëgg pire la wax dama gis ku koy dund moo tax te dama si teg sama bët dëgg la góor muy mbaraan bu koy foofu góor nu muy mbaraanee maanaam tey jii nii yow di nga am sa copine mu leer la ne tey yow yoruloo dara say loo gontu say nelaw doy yaa ngi dégg nga am tey jii nii benn copine yàlla suñu borom may la kenn koo xamante ne ku baax macha allah di liggéey di xëy di gont yaa ngi dégg léegi yow bu fekkee bëgg nga ko moom dina la pousser à ce que tey jii nii yow nga mën a am si loo jàpp nga mën a am si loo def mais tey yow boo toogee rek mais comme man liggéeyu ma def ma dara moom mu ngi liggéey di dem di ñëw xam nga man naa toog quoi moom mu gérer ma affaire yoon noonu léegi man tey jii nii su ma gisee keneen mun naa ko bëgg si sans moom mu yëg ko quoi comprendre nga léegi tey jii nii man su ma amee beneen copine fekk man maa ngi nekk ki ma nekkaloon moom mu ngi liggéey di ma jox xam nga tey jii nii ko dafay yaakaar ne moom mu ngi dund mbëggeel nga alors que loolu noonu amul fekk kële moom dafa dugg uniquement pour intéresser moom ku góor ki laay wax dëgg la dëgg la nice non d'accord man damay nangu lu muy wax noonu dama ko xëy nangul benn côté parce que am na si ay góor yoo xamante ni ñoom dañ naan sax ñoom déjà ñoom duñ doxaan cas social amul dara te loolu noonu merci jërëjëf te loolu noonu si ñàkk doxaan cas social yooyu noonu bu ñu doxaanee koo xamante ni sax yor na sax duñ ñam si moom du ñu wut keneen koo xamante ni tamit encore yor na waaye tamit yow li nga wax léegi ni jigéen ki day am maanaam ku góor ki toog ne non man du ma liggéey damay bàyyi moom ma defaral ma isa xam nit
am na si jigéen yoo xamante ni jot nañu ay option yu bëri placer seeni copain ubbil leen bunt pour ñu dem joobi mais duñ ko def xam nga lu tax jigéen moo bëgg di la defal di wax naa la xam benn affaire de jigéen lu mu la defal après dina ko wax waaw lu leer laa la wax balaa ngaa xam nekkal ak sa copine mu lay defal loolu ah yéen ñaar ngeen am cóol bu tuuti nga xool da ngay jékki-jékki rek di gis ay écho parce que dina ko wax beneen copine am boo xamante ni moom mooy senn affaire yi day kalaate gis nga fii nii Fall secret entre jigéen ak jigéen amul ñun góor yi ñun ñoo mën a garder yenn jataay lu leer laa la wax merci jërëjëf jàppoon tamit waaw secret bi ci ñëpp la que ça soit góor wala jigéen parce que lu ñuy wax secret africain waaw tey déjà day wóolu benn Mohamed waaw Mohamed wóolu Ousmane Ousmane wóolu Abdou léegi su ma waxee sama Mohamed waaw Mohamed am na ku wóolu wax ko ko day wóolu secret africain waaw loolu yàqoon na ko waaw tey jii képp koo gis nit koo gis muy dem am na doomu ndey am na doomu baay am na koo xamante ne jege na ko quoi léegi yow kooku noonu jege la am na keneen ku ko jege parce que doo gis ñaari nit ñuy ànd toute la vie yow même boo ànd ak nit ki soit benn temps bi ngeen def mu bàyyi la fa dem ànd ak keneen bu la fa bàyyee bu demee ànd ak keneen li ngeen doon dund yéen ñaar mun na ko seeni fële na de imagine tey jii ni ñaan ma ko yàlla yow nga nekkoon koo xamante ni yow moom ki mu doon àndal kooku noonu sa ennemi la ki mu doon àndal nekk si ennemi tey jii nii moom lu mu xam si moom lu mu xamoon si yow yëpp bu demee feneen da koy comprendre mais yooyu noonu tey jii moom mooy poussé à ce que doomu aadama di def yenn gestes yi ay gestes soxor ay mbaraan yi affaire na loolu yëpp geste soxor la parce que tey jii nii yow di nga nekk si relation bi neexul la sax comprendre nga mais am na lu la fa bàyyi maanaam intérêt bi mooy lan soit bu fekkee si ku góor gi la bu fekkee mbaraan la bu fekkee si ku jigéen gi la bu dee moom dafa am si lu mu gis loo xamante ne intéressé na ko foofu noonu ba tax mu toog fa mais lan lañ koy woowee loolu ba tey mbaraan léegi dama bëgg ñu